sëriñ bi nee na asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. nee na mi ngi nuyu mbokki jullit yi fi teew yépp ak mbokki taalibey murit yépp ci bis bu tedd bii di bisub laylatul xadri nga xam ne ni ko suñu boroom waxee ci alquran rek xayrun min alfi shahrin nee na loolu jërul firiwaat ñëpp xam nañ doy na sëkk ci ñu tekkale magu bis bi waaye nag Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul nee na ci tooxaat yi nga xam ne moom la ko suñu boroom defal bis bii da cee bokk muy bisub laylatul xadri mu jaarale ko ci ki nga xam ne mooy seen waajur wu tedd wa di soxna Maymunatu bintu Xaadim Rasuul nee na ca làmmiñam lañ ko déggee nee na ku ci ne ci ñoom rek dégg nga ko ci làmmiñu soxna May moom Seexul Xaadim nee na booba nit ñi xamaguñu guddi gi mooy lan nee na kon bu yàlla defee ñu dem ba àdduna sépp maase di ko dundal loolu day wane ni suñu borom nangu na jëfam moom soxna May bintu Xaadim Rasuul nee na mi ngi nuyu Cheikh Abdoul Ahad Mbacké mii moom Serigne Cheikh Gaïndé Fatma te di ko siyaare ci bis bu tedd bii ak Serigne Cheikhouna moom Cheikh Mouhamadul Amin Baara nga xam ne ñoom ñaar Serigne bi nee na ñoo bokk lépp ci ñaari wàll yépp nag nee na kon buñ ko fi fekkee ñu ànde ko nii ñu ko àndee mooy niñ ko war a àndee tawfeex bi dolli ko la ci liggéey bi kon sëñ Cheikh Abdoul Ahad Serigne Bassirou nee na mi ngi yeesal ak cantam ci yow waaw nee na ngànt sax da koo xaw a dab nee na moo tax da koy seere rek waaye mooy cant gi ak ngërëm li nee na waxut sax ci digganteem ak moom ndax loolu yàgg na te jiitu na liggéey bi kon loolu day mel ne Serigne Touba leen boole noonu la ko jàppe te noonu la demee noonu la ci gis itam nee na waaye bu yàlla defee Cheikh Mouhamadul Amin Baara nekk fi di wayjuru Serigne Cheikhouna mii toog si nee na si Cheikh Mouhamadul Amin Baara mas naa wax si Abdoul Ahad Mbacké Gaïndé Fatma ni ko ne ko liggéey bi may liggéeyal Serigne Touba boo gisee mu jël Serigne Bassirou mii jël Serigne Mourtada doomam ak yow mii Cheikh Abdoul Ahad nee na dafa bëgg bu ëllëgee dara bañ a lënt nee na moo taxoon mu boole leen ñoom nee na moom mii la ko waxoon moom Cheikh Abdoul Ahad Mbacké moom la ko Cheikh Mouhamadul Amin waxoon nee na loolu nag sàmm na ko ba nëgëni kon xam na ni boolem Serigne Touba la kon Serigne bi nee na mi ngi sant bu baax a baax waaw nee na wa fil qalbi ridwanun fii ma ukinnuhu baniran bihi inna sudura xuburu nee na ngërëm li nga xam ne moo ne ci biir xolam nee na moo ëpp doole fuuf te lu kawe la waaye nag ngërëm li ne ci biir xol bi dafa mel ne ñiy dund ci biir bàmmeel yi la ñuy dund nga xam ne rëy na lool waaye doonut luñ mën a génne wax ko nit ñi ba ñu xam ko nee na ngërëm loolu nag te mu ne ci biir xolam rëy na rëyaay bu ne toll waaye nag ni mu toll mënu koo génnee noonu mu koy yëgee ci biir xolam jërëjëf Mbacké yoon wépp ak lay ñaanal sunu borom yàggal la ca wéral la waaye sëriñ bi ma leeral la